mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. waa kii dafay laaj affaire football lay laaj ak affaire musique mu ne football bi ñenn ñi dañ ne ñi koy seetaan ñoom amuñu ci dara ñenn ñi ne ñi koy def ñoom ñoo ci am bàkkaar ndax li ñuy sol gàttaay bi muy waaw sol gi ñuy sol gàttaay bi mu gàtt flottant yeeg yooyu mu ne musique bi ñi koy déglu ñenn ñi dañ ne ñi koy déglu amul effet ci ñoom waaye ñi nga xam ne ñooy musique di fecc ak yooyu effet bi ci ñoom la am muy laaj ba xam loolu ci lislaam xam. li ci lislaam xam leer na ñëpp moom sharia fekk boo ko jàngee da nga gis yi araam ak yi dagan yëpp léegi nag dana toll ci mujj jamono boo xam ne nañ ko waxoon yi ci waroon a xew yëpp ñu ngi koy gis mu ngi tàmbali daanaka moom football voilà am na fo yu dagan am na bis yu fo dagan bisu iid fo dagan na ci fo yoo xam ne itam dafa am xarab maanaam am na bu ñuy visé te jigéen ak góor jaxase wu ca te itam kenn génnewu ca sa awra lu dagan la bëre dagan na al musaaraatu jaa'iza waaye bu fekkee ne jigéen ñi dañuy wàlle ci lamb yi jaxasoo góor ñi day dal ci xaraam bu fekkee ne itam football itam bu ñu jaxasoo dal ci xaraam po itam li tax luy po lan la sharia tudde po mooy loo xam ne yaa ngi koy def te amul njëriñal adduna amul njëriñal àllaaxira ndax po li tax mu gën a araam moo di boo ci nekkee mën ngay wéy doo fàttali ko sa borom waxtu dana jot doo julli yaa ngi gën a nuur ci adduna tax da nga koy gën a tàmm itam bu ëllëgee dootoo ko mën a muñ fu mu tàmbalee rek nga daal di dem seeti ko te loolu day jël ci sa dund lu bari te itam jullit dafa am meloo mu war a meloo xam ne meloo jullit la ndax lu yàgg-yàgg adduna moom kenn du ci sax te daanaka kenn du ci yàgg te nit ku nekk lépp loo def da nga ko gis nit ki waxtu woo xam ne tàmbali naa toll ci sukuraat lépp lu mu defoon jëfam yëpp ay njëkk a feeñ ci bëtam waxtu woo xam ne génn na ci àtte adduna déggatu lu nit ñuy wax gisatu leen mu ngi xool ci kaw asamaan di xool malaayika yi lim gënoon a bëgg ci adduna loolu lay gën a sib loolaa ko gën a soof wax nañ ko ba tàyyi kon lépp loo xam ne lii dana dox diggante nit ki ak boroomam yoon tere na ko bu fekkente ne nag xam ngeen ne awray góor mu ngi tàmbalee ci jumbux bi ba ci óom yi bu fekkente ne yi ñuy sol mayo yi ñuy sol di ko futbale bu fekkente ne agsi na ci wóom yi agsi bu mu jumbux bi muuroo awra génnul mu def yi ma waxoon nag waaye yooyu yëpp dafay fekk mu nekk loo xam ne mujj jamono indi na ko ba nit ñi suux ci sëmb ci ba génn ci daanaka mënatuñ ko fekk na nag nit bu laajee sharia moom bu la ci nit laajee boo ko tontuwul wax ko lay dëgg yow ci sa bopp da nga am xaq da nga am bàkkaar te da nga dugg ci bunt bi ñuy wax ñi nëbb xam-xam te ñi nëbb xam-xam suñu borom tëkku na leen kon ki laaj war nañ koo leeralal li nga xam ne fo la araamal nañ ko foo mooy loo xam ne jëf ju amul njëriñal adduna amul njëriñal alaxira ndax nit ci boppam bu ëllëgee cëram yépp bu ci ne dañ koy laaj lu mu ci jëfe cër bu nekk dana layoo borom yowmal xiyaam faral nañ ko wax ndegam roo ci boppam moog yaram ñooy layoo rawat na nit ki ci boppam cëram yi nga xam ne waxoon nañu sànq ne nit ay ayib lay am walay gàkk ayib mooy jikkoy xol yu bon yi nga xam ne lu ñu tuddee añaan bëgg daraja soxar tayeel bëgg maanaam naw sa bopp xeeb ñeneen ñi yooyu mooy ayib yi gàkk yi nee naa cër yee koy indi ndax cër bu nekk dafa am bunt bu ci sax ubbi ko ci xol cër bi nga jëfee lu dul noonu day def tâche day def gàkk ci sa xol bu gàkk yi bare xol bi day ñuul day lëndëm boobaa loolu day indi ak texee di xam ngeen ne benn xeetu bàkkaar rek mën na war a texee di nit bu fekkee daf cee sax di ko def ba làggi ci ba mënatu koo bàyyi mën na sabab ak texee deem ndax bépp cër ci doomu aadama mu juróom-ñaar dafa jàkkaarloo juróom-ñaari bunti safara yi cër bu ci nit ki moyee bët mooy boobu waral ak texee dem bunt ba mu jàkkaarlool ci safara lay tàbbee safara gannaaw nag inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masulan sa xol bi gaa ñu la laaj loo ci daan xalaat loo ci bëgg loo ci bañ
sa nopp yi loo ci daan dégg loo daan déglu nga déglu jëw déglu rambaaj déglu neen déglu lu ñu araamal déglu tooñ déglu fen yépp daañu la ko laaj ëllëg te benn cër yooyu yëpp bu ci nekk gàkk bi muy def ci xol day dox diggante nit ki ak bànneexu jaamu yàlla day dox diggante nit ki ak bëgg yàlla xam ngeen ne bëgg àdduna ak bëgg yàlla mënul daje ci benn xol mu ngi mel ne ni safara ak ndox tëlee bokkee lenn ndab noonu la bëgg àdduna dëgg ak bëgg yàlla dëgg noonu la ñu tëlee bokkee ñu ne bëgg àdduna ak bëgg yàlla ñu ngi mel ne penkook sowwu loo gën a jëm penku gën a sori sowu loo gën a jëm sowu gën a sori penku kon nit ki bu bëggee texe bu fekkente ne itam seytaane mën na ko ba bi muy ndaw mu jaar ci ay jaar-jaar ba tey wóoru ndax xamul kañ la dee di ñëw na dellu siwaat ndax xamul ëllëg mu dee xamul gannaaw ëllëg mu dee te doomu aadama fu mu toll war nay bari tuub ndax tuub dana far bàkkaar tuub bàkkaar dana tax nit ki mel ne deful woon bàkkaar bi waaye nag li bon mooy loo aada woo tàmm ko ba mënatoo koo bàyyi loolu boo gisee ñuy wax ak texee di li koy waral mooy loolu nit ki tàmm naan sàngara ba mënu koo bàyyi mukk xam ne kooku moom rëcc na dañu ne doomu aadama bu nekk ñetti téeméeri siddit mu ngi ci biir yaramam siddit yi nit kese mënu koo gis waaye bu ko borom basira xoolee yii dañoo wert yii jaune yii weex yii ñuul siddit yi wert yi mooy siddit yi texee di yi nit dana am sidditu texee di gi muy rambaaj wala muy yàq wala muy fen siddit googu di nelaw ci moom di nelaw ci yaramam ba benn waay boo xam ne dafa am siddit googu te jëfe ko romb ko rek siddit googu yeewu ci moom mu daal di ne sa bopp jublu ci loolu maanaam tey ci misaal nit ki dafa am sidditu po waaye mu ngi yaroo ci milieu yoo xam ne siddit gi nelaw na bu ca continuer joteewul ak jaxasoowul ak borom yeneen ni siddit yu ni mel ba dee siddit gi du ko lor waaye benn bis rek mën na romb borom sidditu po bokk ak moom ñam wala ànd ak moom ci yoon wala romb ko rek mu toog sidditu aji texee di jooju yee sidditam gi mu daal di bëgg loola mënatu koo bàyyi ba lan ca ba dee fekk ko ca ni nga xamee ne noonu la lu bon di wàllee noonu la lu baax di wàllee bu tax nit ki li gën ci moom nay tànn béréb yi muy teew nay tànn ñi muy waxal nay tànn fi muy dem noonu siddit yu texee di yooyu amee noonu la siddit yi texe amee nit ki dana am ci siddit yërmande yàlla yi ñetti téeméer ak fukk ak ñett mu nekk ci moom mu jëfe ko ba siddit yooyu di dund ga gën a mat mu romb kenn ku am ci siddit yooyu benn wala ñaar siddit yooyu yeewu ci moom benn mu topp ko ànd ak moom wala mu ñëw di ko seeti te du ko sañ bañ du ko tey sidditam googu di gën a yeewu ba mu yóbbaale ko ci lu baax ndax nee ñu bokk ñam rek aji texe dana ca wàll aji texee di ba mu texe ne moom bokk julli noonu xam ngeen ni ulama yi waxe ne juróom-ñeent ñi nga xam ne duñu dem àjjana duñu dem safara duñu dem àjjana duñu dem safara ñu lim ko mu di juróom-ñeent benn jaamukatu yàlla bi nga xam ne dafa nay du jëriñ kenn dara dafa nay te suñu borom nay rek la bañ ku nay du dem àjjana waaye jaamu yàlla gi mu jaamu yàlla tax na du dem safara ñu yóbbu ko la araafu ki nga xam ne waajuram daf koo gërëmul dafa ñàkk kersa waajuram du dégg ndigalam lu mu ko wax mu bañ wala mu di ko tontu te muy jaamukatu yàlla du dem àjjana ndax waajuram woowu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aljannatu taxta aqdaami lummahaati àjjanaa ngi suufu dëggu yi waajur surtout yaay ndax moo gën a sonn ci doom ji waaye du dem safara ndax jaamu yàlla gi naka noonu ba jaam di am jaam bu jekki-jekki féeteerlu bañ bi ñu wax mu libéral boppam jël liberté am naka noonu doom ji judduwul ci yoon bari nañu ñooñu ñëpp nag aji texe mën na leen a texeel benn yónni leen ñu dem wala ñu defal ko dara wala ñu bokk ak ñooy ñam wala ñu bokk ak moom julli
ila axirihi su ngeen seetee téere tasawuf yëpp ak ci ngir maanaam ci tarixa bu ñu mën a nekk bind nañ ko mu wér mu di lu leer dafa juróom-ñeent la ahlul fatra mooy ñi nga xam ne bu fi yonent jógee beneen yonent ñëwagul yonent bi passé woon lam jàngale woon fàtte nañ ko wala jengal nañ ko ñooñu nga xam ne yónni mu ñu yonent ci ñoom alquran ne na wa iza adna an hulika qarit dafa ne ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan du ñu mbugal mukk feeg yónni mu ñu yonent ñooñu nga xam ne kenn yónniwul ci ñoom yonent yéen suñu borom du leen yóbbu safara waaye duñ dem àjjana ndax jaamuwuñu yàlla xamuñu niñ koy jaamoo kenn wanu leen ko xamuñu seen borom naka noonu ñi nga xam ne woote diine àgg gu fa ni ki jamono moyen âge ñi ca ñu bari ci Europe ñu bari ci Amérique nga xam ne woote l'islam bi àggagu fa jaamuwuñu yàlla du ñu dem safara ndax suñu borom yónniwul benn yonent ci ñoom ba ñu bañ kon du ñu dem safara du ñu dem àjjana ndax jaamuwuñu yàlla ba juróom-ñeent ñooñu mat kon nag li nga xam ne mooy li gën a mucc milieu bi nit ki nekk di ci évoluer ñi muy àndal kër gi mu dëkk ñi ko yar doomu aadama nag liibarul bi nga xamee ni mu'tazila yi ak qadari yoon ak ahlu sunnati werante nañu doomu aadama liibar na wala liibarul xam nañu liberté bi mu am lu limité la ndax nit ki du tànn ay waajuram du tànn réew mi muy juddoo du tànn ñi koy yar du tànn ñi koy jàngal kon yooyu yëpp maanaam ajuwul ci coobareem kon liberté